gis nga dañuy dem ba jëmi jamono quand les lâches ont la parole dañuy déformer les choses yow fekk na lépp fi la fekk les artistes au code y a des mots yoo xam si dafa c'est des mots code moom la ñu xamee le hip hop mooy le respect l'honneur la loyauté dem nañ ba même parler de respect est devenu ce sont des gens yu doon ànd affaire boobu noonu ñëwal lu naan la waaye respect fay waaye toogal foofu rek naan respect toogal foofu comme si mooy lu ma la wax comprendre nga dem nañ ba jëmi jamono même nit ñu doon exiger du rappeur mu nekk avec ñoom parce que l'essence même du rap égale ça être avec son peuple ci cas yëpp man je parle pas de faire un son wala 2 sons pour alibi de parce que def son pour alibi moo gën a yomb parce que da ngay def son boo xam ni de A à Z son bi du la dugal ci dara doo ci wax lu bari da ngay mën na rek engagé waxantu ci ay mbir yoo xam ne au cas où bis ñëw na gars yi dañ ne mos naa wax ci wax bi bokkul ak ku engagé de ku engagé c'est quelqu'un boo xam ni mettitu sa askan sa mettit la combat wu sa askan sa combat la xam nga y a des gens xam nga engagé pour faire semblant def un son boo xam ne ëllëg alibi la lay jural bokkul ak une personne engagée il faut comprendre loolu am na fi des gens ils sont de mèche avec l'état bépp manifestation bu état di def xoolal yan artiste lay woo xam nga ni état du def manifestation bu muy fay 1 million di woo nit def am na nit ñoo xam ne buñ doon déranger wala ñu def seen métier ni mu waree doo leen dégg biir palais doo leen dégg ak ay doomu président doo leen dégg ñu nekk de mèche avec bu ñu xewlee sax nga gis membre état yi ñoo leen di jàppale doo leen gis ñuy tuddee wala di parrainer ay Abdou ay Macky Sall wala woot y a des choses nit ñi dañ ko wax y a des choses léegi nit ñi dañ ko noppi waale dañ ko ragal a wax dañu dem ba mu dañ ko mujjee ragal a wax et d'accord mën nga nag ay xale yu ndaw mais la réalité laa lay wax quand tu es engagé tu as du mal à avoir des sponsors parce que tu es engagé tu tiens un discours véridique da ngay éveiller ay conscience tu prends des positions pour le bas peuple tu t'affiches ñi la def star ñi la def artiste ñi la def une personne connue da nga leen di représenter pleinement quand ils sont dans la merde tu es dans la merde avec eux quand ils sont dans le besoin tu parles pour eux loolu sponsor yi dañ di koy gis maintenant bu la ko jàpp tu parles pas de tout ça tu gères ton business maintenant de temps à autre di nga def benn xamante si ni wala quelques 2 sons yoo xam ne bu coow li jëmee ba ñu commencé ana artistes yi ñu ne non nit daf de waxoon na fi benn son guerrier la mos naa wax mais ça c'est être lâche parce que musuñu laa gis nga teewal sa askan boo yiy jënd sa son di la xeexal di la lii musuñu laa gis ci manifestation musuñu laa gis ci benn cause boo xamante si ni tu es là pour ton peuple dëgg la xalaatoo xam nga li ma xalaatoo dëgg la lu wér nga wax alibi la xam nga quelqu'un d'engagé et quelqu'un qui fait des sons alibi mais c'est différent tu peux faire un son boo xamante si ni ça va permettre d'alibi bu alibi amee ñu ne